أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سدد لساني نوير جماني صفي أماني وسد براي يا ربي لسرح في دوام صدري صرحا به أكون مثل بدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Njonge Fall ñu ngi leen di nuyu ca nuyoo ba gën a rafet di leen siyaara di leen balaax te di leen baal di am mbégte bu baax ci teew gi fi teew tey di dëkk boo xam ne teew nañ fi te war fee teew di jël nuyoo bi nag teg ko ci loxol sëñ Alioune Badara Jenn mi nga xam ne moo ñu fi indi ginnaaw yàlla ndax sëñ Aliou day nit ku baax ku bëgg lu baax bala may ñëw foofu sax damay jël nuyoo bi rek teg ko ci loxoom waaye maa ngi nuyu waa dëkk bépp su ma ko mënoon kenn ku ne dinaa jaar sa tur waaye bu ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom rek mu jottali ko ñëpp mel ne oustaz Fall ñu ngi koy nuyu bu baax ak sëñ Bay Fall mii ak mboolem magi dëkk bi rek imaam jéeg ñëpp bayiwul kenn di leen séeral ne sëñ Bada mii day nit ku baax ku bëgg lu baax bis bi sax wax na ma ko waaye teguma ci yenn coono dama ko yëgal rek teggil woon na ma sax ngànt ndax damaa xaw a xatir loolu fi mu ne nii suba dafa am ku may miraas waaye loolu rek daanaka moo fi indi woon ma xam ne fekk na ma fi ma egsi fi waaye moom dogaloon na ma ngànt sax ndax dama ko yëgaloon rek waaye itteem moom mii ak pas-pasam ak bëggam lu baax ñu gis ko yëg ko xam ko bu baax moom rek jaral nañ jóg ndax lu dul bis bi waxoon nañ ko ne ko danañ la gane si kon loolu tax ñu ne tey lu mu xat-xat danañ fi egsi te lu dul bu dul sëñ ba day dëkk bi day dëkk boo xam ne suñu dëkk la dañ fay war a teew ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu daayira bu am solo bi nga xam ne ñoom lañu fekk muy waa Jazbul Xulóob ñu fekk leen ñuy dundal bis bu tedd di safar waajtaayu safar di màggalu Tuubaa waajtaayu safar nag su ko waa Njenne dee dundal ndax màggalu Tuubaa murid yi amuñ lu dul moom bis la boo xam ne dañ ko desee dégg waaye suñ ko déggoon réew mépp la koy màggal ndax bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa indi na ci sëriñ boo xam ne yàlla defal na ko ci may boo xam ne wax dëgg yàlla kuy doomu aadama rek waroon ngaa bokk ci màggal bi ci nga sax xanaa nga jël sa wàll ak nga bàyyi ko moo ci yam waaye képp kuy doomu aadama rek ndax Sëriñ Tuubaa sooyewut lislaam kese dafa soowe lislaam soowe der bu ñuul maanaam bu dul woon sëriñ bi bu dul woon tukkeem bi tey bu fekkoon yàlla dogal na waliyaasu billaahi tukkeem bi tey am nañ ca leneen lu dul li mu ci amee kon jullit ak yéefara ci yem ñëpp maanaam réew mi moom deru nit ku ñuul ci boppam moo du tekki dara ginnaaw bi mu liggéeyee lislaam ba noppi dafa am leneen lu mu defaat ci wàllu dafa am leneen lu sëñ bi liggéey ci wàllu adduna loo xam ne nii kuy doomu aadama rek amal nga ko ci njukkal te loolu ci 18 safar rek la ko amee ku nekk ko war a màggal nag waaye rawatina waa Njenne moom dañ cee rawati loolu dinaa ci dikk ci kanam ndax Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne bàyyi ko na fi ni xaraj ci yawma sabti samina asar li xidmatil moxtaar yi fi sahri safar tukki boobu moo waral may gi ndax tukki bi suñu borom da ko cee teg ay natt yoo xam ne natt yi rëy na yaay goo xam ne benn doomu aadama attunu ko benn wàll yu attunu ko nga xam ne di ko yonent bi di wax sax daf ko ne natt yi du ma la ci dimbali dara waaye luy bëgg ñëw dinaa la ko wax Sëñ Tuubaa ne ko man de ruugi sàkkuma ko su ma ko yàlla ma ne garanteel ba duma faatu daal sama jom moom ak sama pas-pas may na ma gàdd natt yi te natt yi du benn du ñaar mi attaan yi waxam suñu wasamaana na ñaar téeméer natt la ak juróom-ñett fukk ak juróom limam suratul baqara yoo xam ni nee na wala yu jëkk ak bu mujj kenn attunu ci benn rek sëriñ bi ñu fekk ko ci këram jële ko fa tooñ ko ci saahir nag loolu mooy saahir si waaye baatin bi moom
lu war a am la loo xam ne nii moom da koo liggéey digganteem ak boromam ba mënta ñàkk. ñu fekk ko ci gërëm jële ko fi le 10 août 1895 yóbbu ko jeewal tuxal ko tas këram tàqali ko njabootam tas ay daaraam interdit murid yi ñu dajaloo bépp rassemblement boo xam ne nii ci wàllu l'islam la jëm dañ koo tere tubaab yi. waaye booba loolu lépp sunu borom bu dee defar day mel ne kuy yàq. Touba wéet lool gent dara mën naa nag fépp wéet sëriñ bi tumuranke lool dem ci géej gi jaari Louga jaar jeewal jaar Louga jaar ndar googee rek yàgg na fa lool am na fa ñeent fukki fan yoo xam ne ñeent fukki fan yi dañuy seet mbiram ba xam dañ ko war a tëj foofa wala dañ ko war a rey lu ne ñu koy xalaat nga xam ne ñoom seen pas-pas mooy jële ko fi biñ dajee nag ba juboo ci ne kii nañ ko sànki ndax buñ ko tëjee fii murid yi danañ bàbbeeku fekk ko fi te bu boobaa kenn dootu xam looy def ak looy wax kon nañ ko sànki ñi ne déedéet nañ ko rey ñu ne déedéet kii kenn du ko mën a rey ku ko rey ab reyante dootu jug ci réew mi ba faaw ñi ne nañ ko tëj ñee nañ ko rey ñi ne nañ ko sànki ñu daal di juboo ci nañ ko sànki ñu jële ko fi bis bi njëkk ci weeru bis bi mujj ci weeru gàmmo 1895 Ahmad Dieye Sissine aaxirul yawmi min rabiihil awwal dëppoo bisub alxamis mu ñëw Ndakaaru ñu dugal ko ci néeg bu xat bu lëndëm bu tàng waaye nee na néeg boobee fa la ko maam jaara fekk ñaax ko dolli ko ne ko téeñ baa ngi nii yan bi ñëwagul waaye lii nga dajagum téeñ bi rek la. néeg boobee rek dafa doy sëkk am natt néeg boobee rek la fa sëñ bi daj doy na sëkk ndax néeg boo xam ne dañ koo sofee jam koy ràbb sol koy ràbb ba mu fees ak i xottu biteel dugal fa nit ñaari waxtu rek doomu aadama mënu ko faa am foofu te faatuut sëñ bi am fa guddi lëmm boo xam ne ne waaye nee na guddi googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ma ca néeg boobee maam jaara fekk na ma fa jibril fekk na ma fa daan may ñaax dolli ma kàttan ak jom ci ëllëg sa lañ ko doog a embarqué nag mu dem mu jaaree Gabon dem mu jaaree Conakry jaar Mayomba dem na ba jaari Karambasa waaye booba Gabon lañ ko jëmee ndax dañoo wax ne Gabon climat ba baaxut buñ ko fa yóbboo buñ ko deful dara it dana faatu kon nañ ko fa sànni ci rek ndax foofa dafa bari ay yoo bari ay matt bari taw bari ay garab waaye gisal mbirum sëñ Touba yàlla dimbali na ma man dem naa ba sëñ Touba fu mu mas a jaar rek maanaam ci wàllu saahir képp dafa doy waar. dem naa ba Côte d'Ivoire Garambassa dem naa ba àgg fa visité néeg ba ñu ko dugaloo nag bant ya nga xam ne ca la ñu yeewoon bato ba man dem naa ba gis ko waaye foofa boo fa demee Côte d'Ivoire moo fa gën a naat tefes googa man damay jàngat tefes googa li Côte d'Ivoire di rëy rëy tefes ga bato ba taxawoon mooy tefes gu mag ga bisub dimanche boo fa demee doo fa xaj daanaka da ngay dakk ticket wala ngay rang ngir fees te lan fa jaarale woon sëñ bi mu taxaw fa ab diir rek moo waral loolu. tey jii fan néeg ba ñu ko tëjoon maanaam lépp lu aju ci wàllu culture foofu lañ koy defee léegi te gouvernance ba moo plan Gorée ñoo niroo dem naa ba àgg fa foofa ca Karambasa ca Côte d'Ivoire waaye seetlu naa ne it fi ñu jaarale sëñ bi fépp li ko tàmbalee Dakar mu jaar Conakry jaar Karambasa ba jaar Dahomey ba dem Gabon ba dem Libreville ba dem Mayomba ba garab guy gaañ amu fi garab guy man dëkk yooyu ma wax dëkk boo ci dem rek garab yuy meññ moo fay am moo fa bari Côte d'Ivoire fi mu ne nii garab bu ñuy mos bu saf suukar rek am na fa te man lépp jàpp na ne barkeb sëñ bi jaar gi ma fa jaar moo ko waral garab guy lore amul ci diggante boobu garab yi lore yu mel ne garab yi am digg ay sump ak ay yooyu da ngay jàll ca kaw waaye fi sëñ bi jaar moom route boobu la ko tàmbalee Dakar ba Conakry ba foofu garab guy lore amu fi ba dem àggi Gabon loolu téere yi sax binduñ ko ndax li maanaam li nekk ci secret tukki bi yëpp téere xajul ci téere léegi nag tukki bi metti boobu mu am foofu juróom-ñaari at yoo xam ne nii daa mujj sax ñu sànni ko bi ñu ko jéem ndax bi mu àggee Conakry li njëkk a def mooy dañ ko takk ci garab di ko jéem a rey fetal yeen doon fetal dellusiwaat seen kaw ñoom ñëpp ñu faatu moom lañ bind ci bayit naan waxa bayil waxa bi fi sulaasa
maa yox jural xasata wa salaasa loolu bisub gaaw la bisub talaata fukki officier ak ñaar ak seen capitaine bi leen di jox ndigal ñoom ñëpp a faatu keroog ñu xëy indi ñeneen di bisub àllarba ñu gasal ko am kan mu xóot def ci ay beeñ def ci dara bam kii ñu teg suuf beeñ ci kawam bi ci sëñ bi taxawee daa àgg ci biir ñu daal koy maasale daal ni saye ci leen bindee woon lettre maam Cerno ni ko marab ba saye jeex na waaye fan danoo jekki-jekki rek gisaat sëñ bi ñu daal ne léegi kon pexe jeex na léegi nu ñuy def ñu ne léegi nañ ko sànni ji ca tefes ga tefesu maa yomb fa lañ ko sànni wutal ko fi benn baraag bu gàtt boo xam ne nii bu nit mënu faa taxaw sax daanaka bu dee am doole mënu caa taxaw foofu lañ ko bàyyi mu am fa juróomi at nee na juróomi at yooyee ci laa mel nag jant ci laa tiimee góor buy takk tubéy ci laa amee loo xam ne nii nitu yàlla maanaam yàlla mosu ko may kenn ci gàttal bi juróomi at yi matee ak ñaari at yi mu am Libreville ñu daal di ñàkk pexe ci moom delloosi ko muy samaani jijjin fa ina at moom taasran àpp bi nga xam ne moom la yonent yàlla Moussa waxante woon ak yonent yàlla Suhaybu mooy li sëñ bi waxante woon ak boromam muy juróom-ñetti at yu manqué ay weer moom la jot a def ci géej gi wax nañ ne li ci manqué moom la def gànnaar léegi nag bi mu ñibbisi na Sénégal ba demaat gànnaar ba jóge fa am fa ay at ba jóge fa ñëw Jolof ba am fa juróomi at ba jóge fa ba ñëw Njaareem ba am fa juróom-ñeenti at defe na waaw ba am fa fukki at ak juróom la am Njaareem waaye bi mu fa amee juróom benn at rek la woote màggal gi sunu borom xamal ko ne ko pay gi léegi moo ci des 1921 ñu ne 1922 tombeek amatal sasin atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ci gàddaay gi ci la sëñ Tuubaa njëkk a woote màggal gi li sabab moo woote ko mooy sunu borom daf ko nattu heure bu 18 safar ma say egsi sunu borom daf koy teg ay nattu bu 18 safar dellusiwaatee mu doublé ko mu gën a bari nga xam ne heure bu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar egsi rek sunu borom li mu ko tegoon da koy yokk ba keroog nag mu toog di xaar nattu bi sunu borom xamal ko ne ko nag bis ni ki tey wàcc nga jeexal na tàkk léegi nag lépp luy ajoo ci ay nattu moom bis ni ki tey jeex na léegi nag ak fay moo fi des mu ne ko fay gi nu muy toll mu ne ko fay gi amul fu mu yem fay gi tey lay tàmbali ba keroog ilaa yawmi diini sa pay du jeex sa tey bi ne day gàccal sa démb loolu moo waral ñu naan Sëriñ Tubaa teyam bi ne gàccal waaye loolu Sëriñ Tubaa ko njëkk bind wax na ci xasida ne fustu wa ay yaamis darat umusi wa fustu bil xamoosi sama tey bi ne day gàccal sama démb loolu mooy fay gi nga xam ne suñu borom moo koy fay keroog bi muy woote màggal gi dafa dajale mag ñi ne leen talaata ji di ñëw la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ba egsee na ngeen ma ci santale sa borom baatu màggal sax génnewut ci sëñ bi moom santale sa borom rek la wax mag ñee ko tudde màggal ndax tabaski xaat dañ ko njëkkoon a tuddee mu ñu leen tabaski xaat day mel ne da ngay daan tabaski ma dolli ci beneen te man du ma sos bi daa ba bu leen waxati loolu mag ñi daan ne kon màggal kon mag ñi ñoo wax màggal waaye sëñ Tuubaa sant leen sa borom la wax ndax daf ne li ma amee sa borom ci ak cant lot naa ci def ko ma sant mbooleem koo xam ne ni sama mbég sa mbéga sant naa la nga sant li ma sa borom ci bis bii moo tax may faral di wax ne bisub màggal Tuubaa bisub suñu borom la ndax Sëriñ Tuubaa suñu borom la ko wooteel kon loolu ñëpp am nañ ci droit kuy ab jullit rek am nga ci wàll boo jëlee yaa xam boo jël tamit am nga ci wàll ndax bisub suñu borom la ñaari bis yooyu moo gën a màgg ci bis yi muy bisub màggal Tuubaa ak bisub gàmmu lii bisub yàlla la lii bisub yonante bi Sëriñ Tuubaa nekk ci diggante bi ndax bisub 18 safar suñu borom Sëriñ Tuubaa suñu borom la ko wooteel waaye nag lim jaara ci moom moo tax mu am ci ndam lu ci gën amul da nga xam ne sant na mag ñu koy màggal mu ne leen ku ci am ñaari gàtt na nga def benn bi na nga reyal benn bi sunu Ibrahima ci bisu tabaski waaye bi ci des nag moo ko dencal ba 100 bis bi ñëw daal neen nag képp koo xam ne benn gàtt doo nga am na moo ko dencal ba 100 bis bi ñëw ndax maa gën ci yéen Ibrahima li ma leen defal Ibrahima defalu leen ko lu ngeen am sans borom rek maa tax ngeen am ko wax nañu bi mu waxee loolu am na ci mag ñoo xam ne sax dañoo far bàyyi tabaski lu ñu amati rek màggal la jëm ku mel ne sëñ Mat Jaw Baax ci la bokk ak sëñ Bay Saar wax nañ ne keroog sëñ Bay Saar giléem yi mu daan sëfee di ko roote da ko daal di wetal yépp def ko ay jal nga xam ne keroog angaaru ndawal la njëkk a joxe ci bis bi daal ne sama màggal nga woo ci bis bi ko sëñ bi waxee
moom sëñ Mbay Sarr mag ñi di ko màggal kenn ku nekk nga di ko màggal fi nga ne ñu teg ci ay at yu néew sëñ bi ñibbi Touba ñu continuer di ko def bi ñu demee nag ba 1946 48 sëñ Fallou toog jal bi 45 46 47 48 nag mu woote ko woote googee nag dafa am ñoo xam ne nii ci ñoom la ko yàlla jaarale maam Cheikh Issa bokk na ci ñi nga xam ne ci la yàlla jaarale ñuy woote màggal Touba mook sëñ Mat Diop Paxa ak ñeneen ndax sëñ Fallou digganteem ak Cheikh Issa dafa demee woon loo xam ne nii lépp mënees ko wax sax ndax sëñ Fallou daf daan wax ne sama baay Issa murid saadix sama soppe tur wu ne wooyee nag ko leetar yi mu ko bind bàyyi fi leetar yi mi ngi fi ba léegi njaboot gi ñu ngi ko yor waaye da du nekk yoo xam ne dañ koy tasaare ndax am na ci yoo xam ne kenn ñëmewu ko tasaare waaye ci ngay xam ne seen diggante ci lan waxtaane maam Cheikh Issa ne ko wooteel bisub màggal gi Touba boo ko wootee dinaa ñëw ak lu ma am dinaa ñëw ak lu ma yaakaar moo waral kon ngeen ne am nañ cër bu rëy ci màggal gi sëñ Mat Diop Paxa wax ko ne ko boo ko defee di da nga def loo xam ne nii li sa bàyyi gënoon a bëgg da nga ko defal sëñ Fallou daal koy woote Touba sabab bi boo tax mu woote ko Touba it dafa bari njariñ yu ci mën a juddoo lool ndax booba dañ daan laaj murid yi at mu jot dañ daan laaj murid yi ñaar fukk ak juróom-ñett léegi nag dajale gi ñu ko daan dajale dëkk yi tàqalikoo sorante gisante bi daana xaw a jafe sëñ Fallou bi nga ko wootee Touba nag léegi ñu ne léegi addiye yi ñuy jébbale ñaar fukk ak juróom-ñett yi nañ koy jébbale yor màggal ñu di ko jébbale ci yor màggal xanaa kon benn njariñ ngoogu ñaareel ba it murid yi xamee nañ ci seen kàttan nun toll xamee nañ ak jokk bokkan ci ak xamante ci murid ba ko jëno gis sa sëriñ da nga ko ci gis am na sax ñoo xam ne ni ci la ñuy def tour de famille màggal occasion bi màggal di def benn bis ci àdduna defu ko ndax li muy dajale ci aw nit ci benn dëkk ci benn waxtu loolu àdduna bépp ginnaaw màkk xanaa Touba rek la am jokk bokkan ci li nekk ci intérêt ci màggal Touba ci mbindeef yi daal mu ne su ko boo ko doon lim fii fi ngay fanaan sëñ Fallou woote ko sëñ Mouhamadou Moustapha moom bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi Touba bis boobu moom lay màggal loolu moo waral ñu naan màggal gu mag jeeg bu ndaw gi am na sax ñu naan gee mooy gu mag gi waaye gee dafa jiitu Touba màggal Daaru Xuddoos gi dafa jiitu Touba waaye màggal gu mag gi dëgg-dëgg mooy 18 safar kon taxawaay bi ci wàññi am taxawaay bu rëy la war a doon kon nañ ci farlu bu baax a baax ndax sëñ bi digg na ci loo xam ne nii nee na ku la ci raw ren moo lay raw ba déwén te ku ci feeñ dootoo nëbb ba faaw lu ci waay def rek suñu borom dala koy dencal mu nekk luy dolli ko ndax mi ngi mel ne ku am géej nga ñëw yëkkati sa koppum ndox def ko ngeen boole bu ëllëgee dana la duyal ba duyal la loo xam ne nii sax yow wóor na li joxoo ko woon kon loolu mooy màggal gi nañ ci farlu te fonk bu baax rawat na ñu yaakaar Cheikh Issa ginnaaw loolu ñu di leen dénk rek ndax diggante sëriñ ak taalibe fu ñu daje war nañoo waxtaan dénkante soññante te jiital suñu bopp nañu dollee bennoo dollee farlu ci taalibe ndax ponk lislaam kat am nay ponk waaye yoonu murid tamit am nay ponk murid bu ne war nga koo xam ndax lislaam ay ponkam ñëpp xam nañ ko mooy julli ak woor ak natt asaka ak aj màkka ak baati seere yi waaye yoonu murid suñu la laajee ponk yi ba ci jiitu mooy jébbalu ba ci topp mooy sàkku xam-xam xam say farata ba ci topp mooy joxe addiya ba ci topp mooy liggéeyal sab sëriñ ba ci topp mooy yar ki teggin yooyu day ponk yoo xam ne mënta ñàkk ci ab taalibe ndax fa kasatul xilmi bi xëyri adabi jaalibatan ilal asawa tax bi ak taalibe bi moom boo ko woon tënk dëgg-dëgg da nga naan weesuwut yar ak teggin mooy lépp ak diglu ndigal bàyyi tere ndax sëñ Fallou daana ko wax daana wax ne man de ñaar rek laay roy ci kaw suuf ñu ne ko yan yaar ngay roy mu ne suuf laay roy ak Baye Fall ñu ne ko looy roy ci Baye Fall ñu ne ko luy dëgg-dëgg Baye Fall sax mu ne li tax may roy Baye Fall dafa am ñeent jikko yu nekk ci ñoom yoo xam ne ku mu nekk ci yow rek nga doon murid saadix muy sopp sab sëriñ di diglu ndigalam di bàyyi ay tereem te maandu ab murid day maandu ab murid warta am jotu commentaire ci lenn
lu dul sëriñ bi ndax fu ñu toog sëriñ bi am na ay jaar-jaar yoo xam ne waxtaane ko mënuñu koo jeexal doy nañu sëkk. bind na loo xam ne ni tamit bu ñu doon xëy ñun ñëpp di ci jàng ba bët set du tax murid yëpp bu ñu xëyoon di jàng xasaayid kenn ku ne mën ngaa jàngal ba sonn yendoo jàng fanaane jàng te du tax nga laal nga dajal yëpp. kon ñun taalibe yi sëñ bi dañ fay wàccal loo xam ne doy nañu sëkk diglu ndigal ak bàyyi tere ak jàng xasaayid ak waxtaane sëñ bi ak liggéeyal ko loolu doy nañu soxla sëkk leneen lañu dugg lu dul loolu rek daanaka dañuy tardeel moo waral sëñ Fall ne jikkoy Baay Faal mooy ñeent yooyu topp ndigal mooy sopp sab sëriñ fa sopp yam nga xam ne doo toj maa dool dara ndax nit ki boo ko soppul doo ko mën a topp koo soppul sab sëriñ moom boo ko soppul doo mën a diglu ndigalam doo mën a bàyyi tereem kon sopp gi moo jiitu bu ko defee nga diglu ndigalam bàyyi tereem te farlu ci lépp lu maandu ci lépp luy soyoon nekkul mu dellu wax ne ci tomb sëriñ Tuubaa yi mu jàngale ci ak taalibe tënk ko ci fukki tomb ak ñaar daal di wax ne nit ku nekk day ñeent yi rek moo la wër sa mbokkum taalibe ak sa mbokkum jegeñaale ak sa mbokkum dëkkandoo ak sa mbokkum laqarab sa mbokkum mi nga bokkal géño wala meen ñu ne ak yàlla suñu borom bi la bind ñu ne ko yàlla suñu borom bi la bind mu ne yàlla suñu borom bi la bind ñett la war ci moom lu mu la digal def ci sa kem kàttan lu mu la tere daw ko sa kem kàttan lu mu dogal ci yow mu neex la boo ko defee wàccoog sa borom sa mbokkum taalibe mu ne na ngeen soppante na ngeen wóolante na ngeen dimbalante ñett yooyu moo war taalibe yépp soppante wóolante dimbalante ne ko sa mbokk laqarab mu ne na ngeen bokk yéene bokk pas-pas bokk li ngeen am te mënu leen koo séddoo ndax ak bokk lu ñuy séddoo lu ñuy rafetal la ndax baay bi am fukki doom kenn mënu ca jël wàllam kenn mënu ne man li ma am ci saa baay dama koy jël lu dul alal kon li ci des la ñuy séddoo mooy la nga xam ne bu aji dem ji bu demee moom la fa bàyyee te loola poñoxit la alal la waaye dëgg ak bokk moom kenn mënu koo séddoo mi ngi mel ne kayitu ñaari junni boo ko joxoon ñetti nit ne leen séddoo leen ko faaw ñu teey ba weccu ko kenn ku ne jël li nga ci am waaye kenn ku ne jàppee ci koñ suñ xëccee dañuy ñàkk ñoom ñëpp ak bokk noonu la mel dañ ko war a lu ñuy rafetal la rek waaye du lu ñuy séddoo du lu ñuy dog du lu ñuy ñaawal moo tax mu ne ak bokk ñett yooyu ci war bokk yéene bokk pas-pas bokk li ñu am te mënuñ koo séddoo li ñu am te mënuñ koo séddoo mooy bokk gi yaakaar naa bu nit jugoon ne li ma am saa yaay dama koy jël boo wuttu bu ko jëlee la ñoom ñëppay maasa ñàkk ñu ne ko loo war ci sa dëkkandoo mu ne dëkkandoo di ñett rek la ci war muy bu ko yàpp bu ko bañ bu ko xeeb dëkkandoo joo xam ne ñett yooyu mucc na ci yow rek jàmm rek ngeen di am ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan sàmm dëkkandoo lool ndax nee na masala yusini jibrilu bil jaari hatta sanatu annahu sa yurisuhu jibril masta dañ di ma dénk mbirum dëkkandoo ba ma defee ne dëkkandoo day doon bokk na ci dénkaane sëriñ bi dénkaane bu ama am solo boo xam ne ni dama koy jeexale rek ndax waxtu yu gudd na maanaam xasida yi ñu fi war a yëkkati ak li des ci bis bi bu ñu toppee waxtaanu sëriñ bi rek bu ñu toppee waxtaan bi rek mën na ci jël lu bari dafa am dénkaane bu am solo bu sëriñ bi dénkaane woon bokk na ci dénkaane yi mujj dénkaane bi muy jóge Jolof daf ne ku bëgg juróom-benn da ngay sax ci juróom-benn ku bëgg jege yàlla xam nga fi mu ne ni ñun ñëpp kenn ku ci nekk bëgg ngaa jege yàlla mu ne ku bëgg a jege yàlla ku ne da ngay sax ci jàng alxuraan ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nee na ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel da ngay sax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy jàng xasiday sëriñ Tuubaa yi rek ndax sëriñ bi xasida yi li muy bari weesu tagg yonent bi ak julli ci moom jàngkatu xasaayid doyewut dara kurus ndax la muy wax ca kurus ga moo nekk ci biir xasida yi la muy wax ci xasida yi moo nekk moom la gaa yi di toccal ci kurus yi ka fanaanee toog ci deram di wird turu yàlla wala muy wird salaatu annabi wala muy wird turu mën a wird rek bu dee turu baaxa la ngay jàng ci xasaayid yi moo ko ëpp doole moo waral sëñ bi wax ne tuwasilu aqlami ilallahi abidan bilaa xalwatin ndax sëñ bi yàlla da ko may loo xam ne mooy ko kenn mooy ab doxam li gaa yi dox ci fukki at moom lay dox ci menn at
li gaa yi di def di wird di liggéeyal di liggéeyal nit comme ça tey nga liggéeyal ab sëriñ mu jox la tur yàlla nga liggéeyal ko weer yu bari bari wala at yu bari moom nee na dama ko daxañ ci xasida gi ay fan rek boo ko jàngee am ko. mbindum Sëriñ Tuubaa ni mu lay gaaw a wuyoo leneen du la ko gaaw a wuyoo moo tax xasida yi nun murid yi moom moo gën a sakkan ci nun daal. moo waral mu ne ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag amu ci lu ëpp doole jàng xasaayid. mu ne ku bëgg a mucc da ngay moytu tooñ ndax nee na ku dul moytu tooñ doo mucc te kenn mënu laa musal. moo waral ñu naan wolof naan tooñ du gàllaaj sàcc du métier. ku bëgg a mucc nee na da ngay wattu ak tooñ ndax ku dul wattu ak tooñ doo mucc te kenn mënu laa musal. mu ne ku bëgg a noppalu nooy def mu ne ku bëgg a noppalu da ngay moytu fayuk tooñ ndax koy fayuk tooñ kat doo noppalu te kenn mënu laa noppal. koo xam ne ni ku la tooñ nga fayu doo noppalu mu ko te kenn mënu laa noppal ndax nit ñi tooñ rek ñu ci bari tooñ rek lañ fi nekk. moo waral yow féetewul jéggale rek yàlla jéggal la tooñ nga jéggal la muñ ga fay la muñ ga jéggal la tooñ nga fay la muñ ga ndax nee na ñu tooñ la nga baale daa gën a sakkan nga fayu ndax nee na boo jéggalee dañ lay fayul tooñ ga ba noppi fay la muñ nga nga muñ ca tooñ googee. mu ne ku bëgg a am te dootoo ñàkk nooy def ñu ne ko ku bëgg a am te dootoo ñàkk nooy def mu ne ku bëgg a am te dootoo ñàkk da ngay def loo am delloo ko yàlla suñu borom. loolu nag ci gàttal man ni ma koy tekkee mooy del joxe addiya rek tey dimbulee ndax addiya ji ngi joxe bu yàlla amul woon yàlla tax ñu di ko joxe ndax Sëriñ Tuubaa bu fekkonte ne si amul yàlla déggul yàlla gisul yàlla kenn du ko topp kon ku topp Sëriñ Tuubaa ku ne yàlla nga topp ab sëriñ ku mu topp ku ne te gëm ko yaakaar ko yàlla la nga topp ndax boo gisul woon ci moom yàlla doo ko topp boo yaakaarul woon ci moom yàlla doo ko topp. kon li mu wax ne ku bëgg a am te dootoo ñàkk loo am delloo ko yàlla suñu borom bi la ko joxal képp kuy joxe te yàlla tax doo ñàkk mukk ndax yàlla wax ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrul raasiqiin. ñu ne ko Mbàkke ku bëgg ay àndandoo nag mu ne ku bëgg ay àndandoo da ngay jaar ci aw yoon ndax nee na ku jaar ci aw yoon da nga dab nit mbaa nit dab la daan ne nag ñaara fi nekk muy aw yoon ak ñal la aw ruuti am na ñaar aw ruuti. mu ne jaar ci aw ruuti nag aw ñal bàyyi aw yoon aw xàll dana jural nit juróom-ñaari yëf. ku jaar ci aw ñal da nga dox ba sonn doo dab nit te kenn du la dab di la yóbbaale pakk mën na laa fil dig mën na laa jam loo réer rek kenn du ko for te kenn du la dab di la yóbbaale. mu ne juróom-ñaar yooyu jaar ci ñal da la ko waral. kon nag yàlla na yàlla defal tawféex defal ñu sutura nangul ñu bis bii lépp luñ ci yéene luñ ci fas suñu borom ak luñ jàng ci alxuraan suñu borom fay ñu ko denc ñu ko fa yàq eggul ndax màggal moom weesuwut jàng alxuraan ak xasaayit ak bernde. sëñ bi dafa wax ne rumtu sukurallaahi sil jalaali min talsatin bi sikri wal xalaali sàkku naa cant sa borom boo xam ne nii maa ngi woo képp koo xam ne sama mbég sa mbéga ñu ne ko nun lay santale sa borom mu ne bi sikri ci tudd yàlla ak jàng alxuraan ak salaatu ànd bi ak jàng xasaayit wal xalaali ak bernde nag amalu ko àpp daf ne lépp lu dagan rek te teey rek ci màggal gi la bokk. lu araam daal moom bokkul waaye lépp lu neex te teey te dagan nee na ci màggal gi la bokk. kon nag nañ ci farlu bu baax sant yàlla ak bernde la wax waaye nag lii wàccaay rek la nañ bàyyi xel bis ba bu baax luñ ci mën a def rek nañ bàyyi xel bis ba. Màggal Tuubaa nag dara yées ci nga dem rek nekk gan ba jóge fa te defoo fa dara loolu moom ëpp naa def. kuy dem da nga yóbbaale loo xam ne nii fas nga yéene lii boo demee joxe ko addiya wala boo demee nga liggéeyal fa sëriñ bi wala boo demee na nga sant la sëriñ bi sa borom daal waaye bul féetewoo doon gan kese ndax boo ko féetewoo sab yool ña la doon ganale sab yool bi nga waroon am yëpp ña la doon teral di la ganal danañ ko jël bàyyil te sëñ bi ñëpp la wax. kon nag ñu ngi tënk foofu wax bi li duuf ci nag yu xajul cin li ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu Alioune Badara bis bi yàlla nañ ko yàgg woote te daje ci ngërëm Sëñ Tuubaa daje ci ngërëm Maam Cheikh Issa Diène jërë ngeen jëf asalaamaaleykum